internet Kabir TV ñu ngi leen di jaajëfal rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu dikk ak yéen ci xibaar yi ñu jagleel la gàmmu Tiwaawan ren daal di yemoo ko téeméer ak ñaar fukk ak ñett bi ñuy màggal juddik Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tiwaawan. li gën a fees ci xibaar yi bokk na ci ñi di pèlerin yi di bàyyeekoo fu ne ñëw di amal seeni ziara ci rawdu yi daañu dikk ak yéen ci ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi dinañu wax lu soxal xibaar ba tey ak visite bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall amal na ko fii ci Tiwaawan léegi ñu daal di dikk ak yéen ci yaatal gekk forum fàcce gi. di jaajëfal di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu dikk ak yéen ci xibaar yi niñ leen ko waxee rek ci ndorteel gi ci kàddu gi ngeen ànd ci ak Soxna Fatou Gueye ci xarale gi ngeen feggoo ci ak Assane niñ leen ko waxee rek ci ndorteelu xibaar yi ziar yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci rawdu yi bu pèlerin yi bàyyeekoo fu nekk ngir ñëw màggal la guddik Seydina Mohamed ak ziara yu ñuy amal ci jumaa ji rawatina ci zawiya Khalifa Ababacar Sy rabiyallahu taala anhu Ahmed Ndiaye bàyyi ko ci Richard Toll Sénégal di wane mbégte bi mu àndal dañ ci daal di àndandoo ak moom ci micro Nday Awa Beye. Ahmed Ndiaye la tudd waaw maa ngi dëkk ba Ross Sénégal dëkk bu ñuy wax Njareet fa la jógee parce que nag ñëw gàmmu fii nii ci Tiwaawan sama yëg-yëg kontaan naa trop vraiment kontaan naa bu kontaan ñëpp wax dëgg yàlla kontaan naa lool ñaan yàlla suñu borom rek yàlla defal ñu jàmm képp koo xam ne ñëw yàlla suñu borom yóbbuwaat ci jàmm ak salaam ñaan yàlla may ñu koy fekk ay at yu bare ci barke Seydina Mohamed. ziyaara yi li ñuy amal ci rawdu yi la ñuy des ba tey ak talibé yi bàyyeekoo fu ne rawatina ca biti réew Binte Sara bàyyeekoo ca Gambie ñëw ñu fekk ko ca rawdu Serigne Babacar Sy muy wane mbégteem dañuy daal di teewlu kàddoom ci micro Thierno Ndiaye. ñu bàyyeekoo Gambie Serekunda ñëw fii pour ziyaare ci xalifa ci Serigne Babacar mooy suñu xalifa ñëw pour ziyaare si ko delloo suñu ziyaar ci moom rek ne at bu nekk lañ koy def mënuñ di ñëw saa yi nekk waaye chaque gàmmu la ñuy ñëw chaque gàmmu la ñëw pour ziyaare kontaan rek ak ko total ak fekkee rek bu ci amee rek kontaan jar na kontaan alhamdulilah li ñuy wax alhamdulilah am nañu fi ñëwoon daaw te nekkul fi ren yàlla may nañu nekk def bi daaw def bi ren ñu ngi ñaan na yàlla may ñu at yu bëri wax gàmmu Tiwaawan wax Koskas ñii di taalibe yi di wane seen mbégte rawatina Koskas di daayira boo xam ne kii di Khalifa Ababacar Sy moo ko sampoon ay at a ngi nii ñoom ñee ñuy wéyal liggéey bu am solo ci Tiwaawan Babacar Touré bay bokk ci cellule Koskas Saloum daal di wane mbégte ak cawarte gi mu àndal la ci Koskas dañu koy daal di teewlu ci micro Abdourahmane Bari. yëg ci Koskas bi man de am naa ci yëg boo xam ne depuis 96 ba léegi maa ngi liggéey ci Koskas waaye yëg naa ne at bu ma ñëwee fii ci Tiwaawan su ma delloo su ma mënoon fukk dinaa mën ñeent fukk waxuma la ñaar fukk de dinaa mën ñeent fukk te damay yàkkamti Tiwaawan dellu si ba ma mën a ñëw liggéeyal seen Serigne Babacar Sy liggéeyal seen Maodo Malick Sy liggéeyal Serigne Mansour Sy liggéeyal Didi Jamil liggéeyal Serigne bii tey taxaw fi di Serigne Babacar Sy Mansour waa Sénégal wala waa àdduna bi mooy ñëw leen ñuy siyaar ji xabru Seydi Maodo Malick Sy rawatina nag tey jii ñi fi bàyyi ñooy Maodo Malick Sy nañ góorgóorlu xam ne lii amul rëccu loo boo defee. gàmmu Tiwaawan ak taalibe yi ak jikko yu ñu war a amal ak sàmmanti kook ndigal yi nga xam ne moom la xalifa bi santaane taalibe bii di Serigne Touré di wane mbégte waaye di soññuwaat ñi di taalibe yi ñu daal di gën a wane seen Pastef ci tarixa bi rawatina bu ñu egsee ba ci zawiya bi dañu koy daal di teewlu ci suñu micro. waa Tiwaawan asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di gën ci mbindeef di xam ne tam lii kenn waralu ko mooy Maodo Alaaji Malick Sy moo ko waral te yàlla wax na ne wan xasri maa ngi gën ci tàkkusaan inal insaana naka doomu aadama la fii xusri min ci pertement mu waxate ne ilaa la sin amoon ndara gaa yi gën mu ne watta waasa bi xaq leen dénk bi dëgg watta waasa bi sa ngeen di muñ laan kon man barab bi ren la ma fi yàlla woo ci mooy ñaar ñi ñooy samay mag mais maa ngi sant yàlla ba yàlla andi ma si dëkk bu tedd bii di sant mbooloom jullit di xam ne fii royukaay la di xam ne liggéey nañu ba man dama sopp waati ba may tuddee maam Abdou Aziz Sy Dabakh doom
di ko yéene si sama xol. waxee woon rek ci ndorteelu xibaar yi ak visite bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall amaloon na ko fii ci Tivaouane niki démb ci altine ji di visitam bu mujj ci bi muy nekk ci boppu réew mi Macky Sall yëkkati ay kàddu gannaaw ba mu saafonte ak famille Tidiania ci ñaax ñi di pèlerin ñaax ñi di taalibe yi gannaaw ba ñu amal ay ñaan saxoo ko tamit ñu daal di farataal li di woote lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar nees gis ñu daal di leen di indil li gënoon a fes ci xibaar yi. ziyaara yi nga xam ne dañu koy amal ci raw bi rawatina ca rawdu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak reportage yu ñu ci suñu éléments yi defal déglu ngeen ko ci suñu biir xibaar ba ñu fa jógee wax nañu lu soxal ak visite bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall amaloon na ko fii ci Tivaouane di visitam bu mujj muy ñëw fii ci Tivaouane ci mu toog ci bopp réew mi mu toog ci bopp réew bu Sénégal lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar ngeen di wéy di ànd ak programme mu Kabir TV. من نور ليل ما